kon daal Khadim Jinné kayit moom jàpp nga ne ku ci ñëw yow dina ci bëgg daal. waaw man kayit laa doo testé ci man dama bëgg nationalité américain wala allemand. dama ne nationalité boo mën di bëgg. waaw bu ànd ak dogal yàlla Cheikh li ma lay defal bu ànd ak dogal yàlla. bu mu la ko joxee. waaw incha allahu rabbi dañ ci jot. bu neexee ci yàlla mais këyit moom na sëriñ si bàyyi di appal nit ñi. ay 15 jours procédure këyit ku ko xam waroo jox nit ñi ay 15 jours ak 3 jours. 15 jours ak 3 jours nan bàyyi yooyu nax sa bopp daa soof. kon dégg ngeen sëriñ si mu ne ngeen bàyyi naxal këyit nag moom ñi am séjour ak ñi bëgg séjour. ak ñi bëgg passeport européen. waaw ñi ci bëri day fay nit pour sëy ak moom yooyu yëpp dafa jafe ñëw leen ma jox leen ngeen am këyit. nga am këyit waaw rendez-vous gi jafe ñi am te ne moo jafe ñëpp ku ñëw ma jox la nga am ko. rendez-vous ku ñëw nga fexe moom ko. incha allah dégg ngeen ko Khadim Jinné ko wax nee na kon ko wàllum këyit moom ku ci ñëw dina bëgg ay jarul ngay dugg ci benn réew naan góor jigéen nga jarul tamit ngay dem fenn naan dañ ma sonal sama réew ay faux mariage ay faux mariage bu dul dëgg nee na xeet yooyu yëpp ak adopté ak ñi am dañ leen a jàppoon ci kaso yi fii maanaam dañ lay tënk na da ngay dugg heure nangam ngay génn bu dul loolu bu ñu fekkee dañ lay jàppaat war la juge bi war la libéré boo ñëwee incha allah rabbi ak wàllum kaso waaw nga xam te ne fii mu ne sonal na fii rawatina Italie sonal na leen c'est trop waaw loolu bi ma ñëwee fii laa koy soog a xam gàllaaju kaso tamit am nañ ci loo xamante ne ci ndawal lañ koy def ci ndawal am luñ ko booleel jox la ko bu ànd ak dogal yàlla doo fa dugg ku fa nekk tamit mais kaso tubaab yi yóbbu fa ndawal nit lekk est-ce que na yomb bala ngaa dugg la doo fa dugg la ku dugg ba pare ko waaw ok ku no am te ne da nga faa bañ a dugg muslaay am nañ fa defal am te ne am benn baat bu ñuy bind am nañ ci def buñ la ko joxee doo fa dugg ku fa dugg ba pare nekk fa buñ la mënee jox lekk ma génn la fa bu ànd ak dogal yàlla bu ànd ak dogal yàlla waaw dégg nga ko Khadim Jinné ko wax nag kon léegi ak ku mën a doon ak ku mën a doon pen buñ ko mën di jox kaso moom yàlla dimbal nañ ci kaso nu ki du dugg kon dégg ngeen ko ku mën di doon rek nee na buñ ko naree tëj kaso mën na fexe mu ba du dugg bu baax a baax a baax a baax Khadim Jinné du dugg ne bu dugg baax a baax du dugg waaw nee na bu duggee day génn te bu duggagul du dugg waaw kon Khadim Jinné moo ko assuré ci wàllum kaso bu ànd ak dogal yàlla bu ànd ak dogalu yàlla waaw ci kattanu yàlla koy encaissé nag koy encaissé xaalis bi yow man maa koy encaissé engagement yi ma jël ke ne daa génn nit wala du dugg koy maa koy encaissé yaa koy encaissé waaw loolu yàlla encaissé ndax bu retour day am tamit ku encaissé mooy am retour te incha allah rabbi yàlla dogal na ñu fii bëri na ñu fi génn bi ñu ñëwee ba léegi ay milliers de personnes génn naa ko fii waaw ñun da ngay def émission ci ginnaaw lépp ci tubaab di fi romb nga ne waaw am na ci loo xam te ne mënoo tudd tur mënoo wax leen mais am na ñu ponkal ci àddina bi daal ñoo génn ay kilifa waaw jeex na kon waaw Khadim Jinné kon nee na ku dugg kaso mën na laa génne ku bañ a dugg kaso mën naa fexe nga bañ fa dugg bu baax a baax Khadim Jinné nag ñu ñëw ci mi-temps tegtal wàllu ngóor am na góor ñoo xam ne que tubaab yi am ñu ngi leen di commencé bàyyi ndax dañoo commencé faible te tubaab yi dina bëgg di sëy ñoom guddeeg bëccëg suba ngoon te loolu mënul ñàkk wala kattan gi mu leen doon doyee mi ngi wàññeeku ñu ngi commencé dugg fu ne pour wut ñaanlu pour bëgg ci wàllum sëy am na ñoo xam ne que tamit dañuy seetaani film rek jëmale fajar wala liiri journal jëmale fajar di rey temps guddi gi sori guddi gi nag ndax wóoluwuñ seen bopp ci wàllum sëy am ñoo xam dañoo xër ba mu ëpp ba lu seen xaalis jigéen lañ koy def ci jigéen bëgg koo rey mu daanu bëgg koo rey pardon am na ñoo xam dañuy def seen xaalis ci jigéen xaalis bañ ci defaale na dañ ci engagement xeetu soxor daal ba du luñ bëgg duñ ko mën xeetu wàllum sëy ku ci bëgg bëgg carrément ku jigéen ki bëgg ku góor ki bëgg maa pas ñu reyante quoi Cheikh ginnaaw yàlla maa ngi sant yàlla di sant suñ tubaab wér ci yàlla bi ma dimbalee ci wàllum kàttan jikkoy sénégalais yi bari sax dama doyut moo tax dama dul mën di jël garanti bu ma sañoon garab gi ma yor maanaam nit da koy jël faju ba pare soog maa faj mais sénégalais yi daa bëri ñu mën a war danay war waaw ndax boo leen ko joxee ni bu doxee dañ naan la xawoon naa dox waaye bu yokkee mu baax boobaa nag du ñu jox sa xaalis kàttan waaw ku jabet day tax sa kàttan du dox bu baax waaw ndoxum siti da koy def nit da koy def hémorroïde ñett waa hémorroïde yaa ma dégg ñett yooyu yëpp la ma la waxoon mooy du ma ko faj du ma ko faj ku koy ngay bal ko ci Cheikh Bara Ndiaye waaw Bara Ndiaye moom loolu moo ko dàq ci Sénégal 610 80 mu dem waaw Bara Ndiaye moom ku dem ci loolu loolu mën na ku fa dem waaw da nga fa fekk Baye Mbaye da nga fa fekk ña nga fa Maam Jonn da nga fa fekk ñëpp yaa ma dégg mais fii may waxe yow Cheikh waaw kattan damaa dem Torino toj ko barke Rasulullah ma dikkee ñaa nuyu nañ ko damaa dem Brescia toj ko ci kattan nuyu nañ ma dikkee ñaa damaa dem Lyon toj ko ci kattan barke Rasulullah yaa ma dégg nga demaat fan Suisse toj ko damaa dem Suisse toj ko ci kattan ñëw Paris toj ko kattan ba léegi bëri na nit ñoo xamante ne amuñu fit woowaat ma ngir xam la ma leen jox dama koo jox benn waay bu nekk Milan waaw dafa toog ci hôtel ba ci yàgg woowu ne ma sëñ bi li nga ma jox nii lan la man sama jabar nga Louga ma nga Louga ma ne ko arrêté li ngay naan ndax lii da lay gaañ jox naa ko benn waay Torino jabar ji xëy toggal maañ jabar ji xëy toggal laaj jox naa ko benn waay Parme gi Italie fa la tiram daan football waaw yaa ngi dégg waaw
par mu jox naa ak benn waay mu xëy ne ma sëñ bi mburaake mi ngay def daa bëgg nga yokk ko te mën naa laa joxaat yéen nangami euro nga jox ma ko muraakem jinne bi kon la ñuy wax waaw kon ku bëgg ci muraakem jinne bi wootee 77 mburaake mi daal ku woo 108 man nag 79 bëgguma ko may woo naa ma sama rakk jeeg sama baay ma yónnee na la wax ne la moom ci boppam la mu jeex teg fee kersa xam naa benn waay boo xam ne maa dem Italie waaw mu jël ma naam daam ñu ko fi faral di soxla ma ne ko yaram yaa ko soxla bàyyi ma jox la ko mais lan moo tax côté boobu loolu daa jëruwut lan moo tax ku sa bopp di gis nga kattan waaw xam nga yaa ngi dégg sigalo am ñoo xamante ne kattan ci lañ am oto ci lañ am oto ci lañuy tabaxi kër loolu nag nam baaxut góor day am jom dem liggéey góor du yollu sullum rek waaw fu mu jëm yóbbu ko fa ngir am xaalis góor day am jom jigéen du liggéey ba tëdd jigéen ñi nag léegi moo bëri ñu yées ñoo xamante ne boo amee kattan gu dëgër ñu ne mën nañ la ko yoral mën nañ la fayal hôtel mën nañ laa jëndal oto sa guddi nga nekkal leen ci loolu baaxul beneen mooy ñiy masturbé seen karam masturbé mooy utiliser saabu bi dugg ci douche bi gis nga loxo bi gis nga sa loxo bi fii waaw loxo fii waaw lii wërsëg bi fi lay jaar boo masturbé moo xam loxo bi ba mu taq ci loolu day téye wërsëg da lay tëj waaw da lay tëj léegi bu dee jigéen ko téye ku ko xamul rek mën na laa indi problème bu dee jigéen tamit baaxut ci moom non bu dee jigéen moo téye bu góor quoi dama ne jigéen sax bu téye bu góor ba fi am taq waaw lépp bu ko defee yàggee day tëju mais wàllum kàttan moom seex waaw lu ne man ñëwee naa ko cee laaj lu ne ci mi xeex ak yow kon mu tax nga yàgg Dubaay xanaa waaw naari Dubaay barke Rasulullah jinne naari moom non jëlal ma loxo bi naari Abu Dhabi loxo baa ngi ni de allahu akbar xoolee loxo bi xaarim jinne bi xaarim jinne sëriñ bi ci Europe sëriñ bi tegtal jëlal ma loxo bi bu baax seex na yeggale Petit Sow jëlal ma kii bi seex nañ yeggal Mamadou Gueye jëlal ma loxo bi xoolal gis ngeen loxo bi ni mu bind loxo bi gars yi nee nañ allahu lan ci bind kii mooy xaadim jinne dafa yéeme gis ngeen ko allahu akbar mais laal ma koy laal nii naa ci xewal la ci waaw seex lii moom mbiru suñu borom la mbiru suñu borom waaw lii moom code la leneen la moom leneen seex wàllu kattan gi sama dama bëgg gaa yëpp bàyyi naa leen li ñu yor ndoxum siti bàyyi nga leen ndoxum siti bàyyi leen émérite tension bàyyi leen lépp bàyyi nga leen jabet kattan ñu bàyyi la kattan Sénégal naa la wax ak at bu wër këpp yëpp ku mu jaaxal la bu la neexee booy ñëw bu ma la koy jox waaw incha allah rabbi ñu am témoin bu ma la ko joxee bu doxul boo ñëwee nga jox ma jox yow nit ki sañ nga koo defal joxal kattan mu leer ne la boo doon dundaat 30 ans tamit duñ soxlawaat li nga leen jox loolay waxi lan man kattan fii mu ne sëñ bi am naa ci oto non dama bëgg a wax faj ko mu jeex benn yoon nit ki dootu ko soxla kattan la am naa ci oto waaw wala kaan ak oto wala oto bu lix oto bu baax waaw moom bu kiris bu dàq man naa am naa ci oto daal nga ci oto waaw teraanga oto la moom oto la waaw mais kattan li ma la wax laa dama ne ku koy faju ci yow bu ko xasee am garab bi ilaa yu mu din dootu ko soxlaati déedéet dootu ko soxlaati kon dégg ngeen ko xaarim ci ne ko wax ma ne kon kattan nu nga ci wóolu sa bopp boo ànd ak dogal yàlla seex kattan ku la woo ne la dama ko bëgg bul wax benn nee ko xaarim jënd rek muraakemi day neex te da ngay faju waaw da nga mëq dana neex te da nga faju jigéen ñi dul yëg bànneexu sëy nag mën na leen jariñ dara moom am naa lu tudd xatal gi waaw xatal gi waaw jinne nee na kon xatal gi pour jigéen ñi dul yëg bànneexu sëy ñi war a sëy te dara nekku ci ñoom bu ñëwee ma dimbal leen ci xatal gi waaw am naa ci produit bu bees sàq bu produit bu bees sàq waaw produit boo ko waxee day niroog mbirum tubaab dool lu ma liggéey la lu ma gëstu la boole ay mbir maam leer na ma maam lii la laboratoire lañ ko teg mais jinne ku nekk ci ginnaaw man liggéey dama ñor waaw yow la dama ne la benn fu liggéey jar ma dem fa wuti ko waaw Benin Burkina Sierra Leone ak Mali Conakry ñëpp maa ngi nuyu sama xarit sax président Doumbouya waaw Conakry sa xarit la waaw maa ngi ko nuyu Doumbouya man maa ngi nuyu président Macky Sall maa ngi nuyu président Ousmane Sonko maa ngi sama xarit la Macky Sall sama xarit la Sonko tamit yàlla na ko yàlla defal jàmm xamante wuñ nag waaye sama xarit maa ngi nuyu sëñ Abdou Karim Mbacké borom makaarimal axlaaq di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak Sonko moom fii moom nit ñi gëm nañ ko bëgg nañ ko bëgg boo xamante ne waaw daanaka wuteelu ñu ko ab sëriñ Sonko kon Sonko man bàyyi ñu jug fii jug lekk ci sa barke tuuti Ousmane moom fii wu ne moom gis naa ay gone yoo xamante ne nee nañ bu jëloon réew mi waaw dañuy bàyyi lii def lépp ñibbi Sénégal waaw gone yi nag ku topp dara ngi ci yow kon Ousmane Sonko yàlla ko yàlla defal ci cat wax dëgg yàlla te suñu réew yàlla aar ko man li ma gën a neex ci moom mooy nit ku diine ki mu doon nit ku islam nit ku jub gi mu wootee nga xamante ne alxaqu man loolu damaa neex beneen bi mooy man awuma lu dul sëñ Saliou
te Sonko te sëñ Cheikh ay mbiram yëpp sëñ Cheikh mu sëñ Saliou la koy teg sëñ Cheikh yàlla na te fi sëñ Cheikh de ku mu dugal ci boppam nit ku jub nga nit ku wér nga nit ku baax nga nit ku yiw nga nit ku honnête nga daal moo tax maa ngi ko ñaan Ousmane Sonko yàlla na ko yàlla aar defal ko jàmm lépp lu mu bëgg bu dee réew mi la bëgg te mu gën ci moom yàlla na ko yàlla def lu mu bëgg ci yàlla na ko yàlla aar président Macky Sall nag sama xarit la président Macky Sall sa xarit la yàlla na yàlla def jàmm ci Sénégal bu baax a baax a baax aar Ousmane Sonko élection 2024 yi nag surprise dana am surprise dina am surprise nu muy demee dana am de surprise dina am mooy na waaw kii jël réew mi da koy for de da koy for waaw kon du ñuy di xëccoo du ma wax ne kii déet wax lu leer déet man kon du Sonko Cheikh dama laa am lu ma la waxoon sama émission dama ne waaw maa la wax ne la émission yu njëkkee ba léegi ne la football waaw politique lamb waaw du ma ci wax lu ñëwagul ndax laa yaxlamul xaybu ilallah suñ borom képp maam xaybu am liy xew waaye ku bett nit ñi yàlla mën naa dogal mu jël ko mais mën nañ ko yaakaar ko de mën naa doon ko de mën naa doon ko de waaw ndax Sénégal moom chaque jour élection yi bii ñëw rawatina présidentielle ku koy for rek la ñuy gis jeex na waaw léegi mais ku koy for la wax daal man sama nit boo xam ne que Sénégal yëpp dañ koy yéene jàmm kalla muy Sadio Mané démb ñi ngi woon ci cérémonie Ballon d'Or bi waaw ñu jox ko Sadio Mané deuxième bi te bii mooy ñaata yoon lu man ñetteelu yoon mu bokk ci podium bi léegi nag jël na 3 jël na 4 boog jël na 2 bi des nag xanaa dina ko jël bii di ñëw Sadio Mané dana jël lépp lu nit di jël ci football dana ko jël Ballon d'Or mag dina ko jël dafa am ñaan ma ne Ballon d'Or mag dina ko jël dama ne dana ko jël bu ànd ak dogalu yàlla bu ànd ak dogalu yàlla waaw inshallah kon xaarim ci ne ko wax fii ci Paris waaw bu ànd ak dogalu yàlla nee na Sadio Mané dina jël Ballon d'Or bu mag bi bu ànd ak dogalu yàlla kon ñoo ñaanal Sadio Mané bu baax a baax a baax yàlla nit la koo xamante ne bépp Sénégalais wala africain war ngaa roy ci moom ci oyof gi mu oyof baax gi mu baax social gi mu mën gis nga nit da ngay woyof gis nga Sadio milliards yi muy fayeeku téléphone mi yor sax da gis ne day toj yaa ma dégg Sadio démb xoolal ci remise bi fi nekkee gis ay nit ñoo xam dañ koy romb di ko xëcc naan kaañu photo mu ñëw Sadio day war a dugg ci oto sax nit woo ko mu dagg yiteem ñëw gis nga loolu mu nekk mel noonu loolu moo ko jik dafa naturel waaw Sadio Mané mooy ba muy génnee jàppale kay def ndox bi ci biir bi waaw yàlla na am soxna itam soxna Sadio na wut soxna quoi na wut soxna bàyyi ko mu dem ba ci kanam ci carrière waaye nag day mel ne tegtal biñ ko jox dañu ko bul am soxna te affaire yi waaw na mbiri ñëw ba pare Sadio tegtal tegtal biñ ko jox waaw xam naa ak yére bulo bi bi sol yére wolof bi Sadio Mané tegtal nag yére bulo bi il faut nga wax ñoo lu ci nekk de yére bulo bi ànd ak bot yi Sadio daa sangu yooyu il faut ñu xam ko bu baax a baax Mamadou Touré Marcelo numéro 12 waxal ma Sadio Mané yóbbante bi nekk ñëw naa Bayern na pour jël si ko wax naa ak Tiendou Cissé ak yu mel noonu mais après dinaa ñëwaat ba gis da nga koo ba gis moom laa bëgg a kii jël si Allemagne waaw incha allah naa la boole ko la fa yóbbu jeex na kon Sadio Mané ba nga ñëw jël si la léegi kon foofu jëne nee na mu ngi koy lijjanti waaw xam nga dem Bayern ni gis ko def ko benn interview waaw parce que man nag maa ngi Cologne de boo mën a ñëw fekk sama Cologne itam day gën ci ñoom aussi maa ngi nuyu waa Allemagne tamit waa Heidelberg waa Mannheim waa Hamburg waaw ak tamit Cologne waa Ndeye Fatou maa ngi nuyu Ndeye Fatou maa ngi nuyu Mame Diarra Sow ca Allemagne nuyu nañ tamit Dieynaba Diabaté ci Allemagne Ousseynou lii gërëm nañ ñëpp bu baax a baax kon daal kattan gi mooy sa final boobu garanti kay finalement ma yàlla dogal na ne mën naa ko waaw léegi ñu yënguti ci carte gi nag bitim réew nag carte gi xbet bi naan xbet waaw naan mënuma ci dara mënoo ci dara ah bon mais loolu lu tax sëriñ si dama ko mënoo ko déedéet da ngaa maanu de mënuma ko kon ku yëpp ku soxla carte gi naar bi moom jërta ñàllu na ko ñi ci xëy ñëpp ak wàcc mi ngi leen di xaar ak wàcc day toroxal de naar bi lu la teral dal la ko toroxal kon euro maa ngi wax gone yi nañ bàyyi naar bi naar bi moom daa sangu da ngay xëy liggéey sa benn 100 000 francs ñëw jox ko mu lekk ko te du la wuyu waaw wala da lay xuufal jox la dara ba nga am yaakaar mu jël ko gone yi nañ bàyyi naar bi day gis booy boo xam ne chaque minute dana la may orange money 2000 3000 wala weef may ma 100 000 te nga xam ne lépp ci naar bi la koy investir aw weñ nag ku koy fekk muy taxaw nga koy jox xaalis moom ca dof fa la tàmbalee fa la yem mii noonu weñ ak weñ gu déplacé wul amul bakkan amul bët waaw nga fekk ko mu taxaw nga dugal fa xaalis di ko xaar mu jox la ko waaw loolu dalee ko teg sa bopp am na ñu ci am wërsëg nag am na ñu ko mën tamit am na ñu ci mën a ñaan waaw xaarim ji ne léegi wàllum concours nag muy concours yu mag yi mooy wàllum këyit rek ba léegi wàllum magistrat yëpp këyit rek foog nga ko yóbbuwaat waaw ak bag ak BFM yëpp du ma la appali bis daal waaye boo ñëwee ma ñaanal ci ak ba mu mën a doon boo mën a déposé ci àdduna bi hôtel Nations Unies fépp visa États-Unis gërëm carte ak passeport européen passeport américain lépp rek bu yàlla dogalee nga ñëw dañ la defal ay ñaan
incha allah te looy wax da nga ko natt sa bopp moom leer na yaa ngi nii bu ànd ak dogal yàlla lépp yaa ngi ak moom macha allah fu la neex dem bu ànd ak dogal yàlla macha allah Khadim Jinne kon dégg ngeen ko li mu wax bu baax a baax a baax mooy aj niveau Tektal ba mu ko Baye Massa ngi ree Baye Massa ngi biir Paris docteur Wade ngi biir Paris Petit Sow ngi biir Paris équipe Tektal TV yëpp a ngi ci biir Paris Mamadou Gueye ngi biir Paris Fati Sey mi ngi ci biir Paris kon ñu ngi fii ci Tour Eiffel di def émission Tektal abonné leen Tektal TV bés furus bés cloche émission bu ñëw ngeen am ko Sayer Fall ànd ak ñun Sayer Fall dina tàkk wala Sayer Fall da nga ko jox ko soxla suuf fi ma tàkk pare ci moom léegi jox ko loo xamante ne incha allah mboolem ku mu fekk Espagne dana jël toog ci suuf toog ci kaw toog seen kaw ah bon bu ànd ak dogal yàlla tey nga koy jox mu tàkk bu ànd ak dogal yàlla incha allah waaw Sayer moom nit ku baax la ku baax la incha allah baax Ousseynou lay tàkk Sayer Fall tàkk mami daa fa tàkk man daal kon ndam rek bu baax a baax a baax yal na yàlla barkeel bu baax a baax a baax Khadim Jinne léegi nag Bayra Ndiaye nag moom Ndiaye wax nañ ko léegi de Cheikh ok wax nañ ko léegi kon Khadim Jinne tànk yu metti nag du ma ko faj doo ko faj waaw loolu moo ma neex ci moom bët yu metti du ma ko faj bëñ yu metti du ma ko faj ku paralysé du ma ko faj no ku tëx mënuma ko mënoo ko Khadim Jinne léegi joueur buy toog baax joueur buy toog baax bëgg dem titulaire nag waaw bari naa ñoo xam parce que yow gisoon nañ la góolub Sénégal bi léegi Mendy te Mendy lu tax gis naa fan yi nit ñi naan daa fay dafa fay waaw lu tax Mendy xanaa da nga koo ñaanal non Mendy damaa gis ay mbiram ñoom ñaar a nekk nii ok Mendy damaa gis ay mbiram da nga gis ay mbiram moom ci boppam dafa am sarax yu mu war a génn dafa am sarax yu mu war a génn waaw wax nga ko wala waaw déet loolu lañu après doon loo xam te ne waxi écran Edouard Mendy kon kii nee na am na sarax yoo war a génne Khadim Jinne waaw ndax dafa am loo xamante ne dañ ko koo def bu ñëwee Sénégal mu bàyyi xam naa ko sama xarit la waaw mu ma jotee naa am lu ma ko leeral lu bare am loo xam di wax fii nag maa ngi jégalu sax ci kaddu yi waaw Abdou Diallo Gana Gueye ak kan man daal maam daal kuy toog baax daal yow bu ñëwee ci yow mën nga sama xarit Kalidou Koulibaly daal maa ngi koy ñaanal Kalidou Koulibaly waaw kooku daal waaw nit ku baax la nit ku yaatu la ku baax la daal maa ngi koy ñaanal te moom ku jik équipe bi la waaw nit ku l'islam la ku mën a dimbali nit ko social la maa ngi koy ñaanal Kalidou Koulibaly maa ngi nuyu feete Londres sama xarit bu nekk Naples muy Mamadou Ndiaye nekk ca consul ba Naples nga xam ne ko ku baax la ak Ibrahima Niang tamit nekk ca Italie ñu baax lan tamit bu baax a baax gërëm nañ Youssouf Samb nekk tàggat mu ngi ci Paris bëgg Paris lool ak ñëpp waa tàggat ñoo Mahfouz ak gars yeeg Mamadou Sylla comme ñëpp daal gërëm nañ leen bu baax a baax Khadim Jinne léegi wax nañ Bayra kaaraange bu dëgër nag boo xam ne que nit ñi duñ la mën a xeex nag boobu yor nga ko bala teg door mu dellu kaaraange bi nga xam ne ñooy jaay lu bon li bëgg a mucc waaw ku ci yor valeur 200 000 euros wala 500 000 euros ak bu mu mënti doon ku ñooñu jox la ko fu la neex mën ngaa jaar kenn du la téye fu la neex mën nga jaar waaw kaaraange gi ma yor tooñ daal lay bañ mais boo tooñul incha allah loo ci bëgg ci wàllum kaaraange ku la liggéey mu delluwaat ci moom ku la dóor korte mu delluwaat ci moom bu amul chance dëgg day faatu bu gaaw waaw te wax dëgg yàlla wàllum accident wàllum kër guy tàkk lépp loo xam te jëm na ci wàllum muslaay rek mi ngi ci biir kaaraange gi waaw waaye kaaraange gi moom damay bañ mu ëpp ba tëj nit moo tax defuma ko luy takk lu ñuy sangoo la mais boo ko sangoo benn yoon boo tëddee ba guddi da nga am loo gént boo géntee nga yeewu wax ma wax la li ngay def jeex na dégg ngeen Khadim Jinne li mu wax ci kaaraange bu baax a baax Khadim Jinne ban soññ ngay soññ sëriñ si nga xam ne que tamit léegi dañoo jël métier mel lu koy fawe dañu jékki-jékki toog am na kilifa gu war a dee amul kenn kuy dund nangu tëdd na d'accord ne kilifa nga ñëpp dañoo jàppe seen bopp ay kilifa nga ne am na kilifa gu siiw gu fi war a jóge xeet yooyu am na tamit koo xam ne que mi ngi ciy jafe-jafe nit ku ne am na looy bëgg luy am sotte lu sottiwul sëriñ si nan fexe di am résultat te bàyyi wax man Balla Gaye daan mu daan Sénégal ay gagné mu gagné Sadio Mané dina dugal mu dugal yooyu amuluñu njëriñ man ki am soxla mu faju jàngoro mu wér loolu la ñu toppee sëriñ mais ay estateek ay yu ñàng yooyu yëpp nekkuñ ci ñun résultat la soxla ku ne yem ci li nga man benn sëriñ bu man benn bu wóor te yem ci man mën na maa fexe nga doon millionnaire incha allah kon sëriñ lañ ci leen nekk dama ne Cheikh bi ñu dalee ànd ba léegi yàgg na musuma ne la dañ maa porte plainte wala wuy jinaa plainte déedéet dama koy sant yàlla ci jàmm rek ngay dox du gënumaa baax nit ñi gënuma fee jub ab saay laa maa gën a yées si nit ñi ku kell ku waaw yaa ma dégg maa gën a yées si nit ñi ab jaam rek laa mais doomu aadama da ngay def sa bopp yi fi nit mais jël sa bopp koo def daanaka yàlla ma yàlla jéggal suba dara day xew suba nangam combat bi kii daan kii day daanu réew mi day tàkk réew mi nañ ci wax jàmm ak sëriñ si def ñaari vidéo tamit bu ko fàtte yaa ma dégg def ñaari vidéo bii diwoy daan bu paree ñu dugal ko xamuñu ne internet du fen yaa ma dégg da lay indi man Sénégal keroog coupe du monde bi dem naa ba def vidéo ne Sénégal day coupe d'Afrique bi
mais ma toog waxtaan ak sama xel ma ne lii de comme que gént naa ko ci gént mu leer ma mën naa ko wax sax yàlla weddi kon du ma ci dugg dara adduna jërlu ma ko vaar a ngi fi de vaar te vaar moom daa yàggul moom ku nekk mën nañ la ko indil arbitre bi moom bu taxawee ne nii gars yi dem ci écran bi indil la ko nañ ci yàlla musal yoon ci yàlla musal mais métier mi nag ku ko fowee waaw balaa yàgg da nga ko gis di nga ko gis te métier ñi bi koy fowee ñëpp ñu ngi tefes ñu ngi wàcc tefes ga ca saako yaa may dégg ñi koy comédien ñu ngi ca tefes ga yaa may dégg ñi ko def utukaayu xaalis ñu ngi ci tefes ga ndax nee naa la nit ñi moom benn yoon nga leen di nax benn yoon doo leen nax ñaari yoon ku ci ñëw nga lekk 500 000 am wala 100 000 am wala 200 000 am boo gisut dara am ñoo xamante ne alal jarul leen ni xam ne moom ñetti fanu bàmmeel nga fi ñetti fanu bàmmeel nga fi de lu fay def te yàlla léegi sax leen li dootul xaar sax ba yowmal xiyaam fii la koy réglé nga ñàkk gu metti torox nit ñi di la gis nga gis ne diw ak nekkoon nii waaw kon daal ñu ngi ñaan daal bépp sëriñ boo xamante ne wàcc nga yoon bi wala naagu nga wala yëfi da nga ko bëgg a jàppee ay tappale ndax gars yi léegi ku ci am oto am ci ñaari iPhone wala ful du rek commencé réew diw nangam nga commencé sëñ bi xoolal toog ci internet bi nit ñi di la nuyu nga leen jox ay catu baram gis nga yàlla ñi lay jox xaalis bi ñoo la ci gën a sonn fuuf yàlla leen gën a teral ñooñu boobu ay centaine de millions jaar na seen loxo wala ñu yor ko taxul ñu peew ndax moo di ne fii ñooñu gën a gore bu ñu waxante dëgg koo xamante ne kërug lëmb lay tabax benn du ci fanaan sax 2 mois yu mat benn néeg la fa am lu am yónnee ko koo xamante ne yaa ngi ci kër gi di tëdd di nelaw bu xëyee wala sëñ bi damaa am soxla nang nga ne ko seet 30 000 la mu yëkkati ko jox la sarax nangam la mu yëkkati ko jox la weexal nangam la mu yëkkati jox la kooku waru laa gën a gore billaay te ku ko ci lekk rek boo amee xel mu baax dëgg waroo tëdd nelaw kon nan xoolaat programme bi ci gën koo jaarale ci yoon xam ne adduna moom ñaar yi fi ne lu fa am lu mu bari boo nelawee fàtte ko boo deewee ñàkk ak lu mu mën a doon nag waaw te kër yi lu mu bari benn nga ciy tëdd soxna yi benn nga ciy tëddee nañ xool li ñuy def ñi ko def foowukaay ñu ngi koy gis ñi ko def tappale ñu ngi koy gis ñi ko def comédien ñu ngi koy gis ñi ko def dëgg ñu ngi koy gis ndax gis nga fii moom ñaara fi ne ab sëriñ saa soo gisee ñu ko daan tudd duñ ko xamal ne yorul tur yàlla ak sangoo fa nekkoon ak ubbeeku ak pexe am na ñoo xamante ne ak i pexe am na ñoo xamante ne maa mën nañ leen rang fii ba ci tur Eiffel bii na ay pexe fa ne ak sangu mais turu yàlla moom mooy lu barkeel bu jeexee rek am faju day continuer di dox yi fi di buuj gaa yi di ñëw kër yi di bari soxna yi di yaatu vol yi di jug moo doon Tektal TV moom ca kaw ci kat ñun de dëgg lan àndal dëgg la ni teg imposé ko ñaan yàlla mu barkeel suñu mbir diaspora bi leen téye ba mu dëgër téyewuñ ko ki pexe de dëgg lañ ko téye si yéen nit ñi jàmm di dox ci jàmm ñaan yàlla def jàmm abonné leen Tektal TV ci YouTube bi bés furus bés kolos bi émission bu ñëw nga am ko kum neex nga abonné kum neex bul abonné njëriñ lan yor page Facebook bi Tektal TV l'officiel Instagram bi Tektal TV wala Cheikh Talif TikTok bi Cheikh Talif suñu émission njëriñ lan yor sëriñ bu wàcc na yeneen sëriñ yéeg ku nekk ci dëgg yéeg am na sëriñ soo xam ne ilaay mu din doo leen gis ma toogateeg ñoom ndax lan dama yàq seen business ndax lan la am na dëgg gu ma war a imposer te du leen arrangé am na sëriñ soo xam ne dama leen jàppee woon comme sama bopp te gis ne complice la ma nit ñi jàppee te fekk man du ma ca dara kun dóor yaag ñoom la man du ma ànd ak kuy dóor ci dëgg laay nekk bis bu ma xamee lu dul dëgg damay jël samay matukaay dem ànd ak dëgg bu baax a baax kon nekk leen ci dëgg farlu tey bàyyi fanaan ci TikTok bi di live te war a ñaanal nit ñi te sëriñ si ñu moytu jigéen ñi ami pexe ñu moytu yooyu yëpp ab sëriñ daal dafa war a xam ne ab sëriñ la mu xool la tax ñu naan sëñ diw mu sàmm loolu bu baax a baax yor kurus ñaan def jàmm ak salaam am jàmm ak salaam bu baax clients yi yeewu leen bu baax a baax kuy seetaan Tektal te yeewoo dootoo yeewooti kon ngeen bàyyi xel bu baax moytu tappale Xaadim ci ne Tektal TV moom lii la ni ànd dox def dëgg wax dëgg moo tax ñu téye nit ñi ci dëgg ànd ak nit ñi ci jàmm ak salaam bu baax a baax sëriñ bu ñuy àndal te jàpp ne wàcce nga yoon rek ñu bàyyi la buñ ko xamee bàyyi la buñ ko xamul nag man ànd ak yow ba keroog moom mais bu su xamee nekkoo ci dëgg rek abal na la dëgg lan soxla ñoo lay indil sëriñ bi lay jëriñ ñoo lay indil sëriñ bi lay lor kon yéene rek lañ ci am Xaadim Jinne ñoo waxoon 2014 nga ne dinañ def émission ci Paris début 2014 say ñu nekk ni def ko léegi looy tàggoo bu dul tàggoo ak koy sant ak gërëm mooy 8 ans loolu nag dama koy sante yàlla di julli ci yenente bi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ñu ngi ñaan suñu borom def ñu képp koo xamante ne woo nga ñu wala nga dégg suñu kaddu aajo joo indi ci ñun yàlla na fajo képp ku jug di ñëw ci ñun ab sëriñ boo mën a jublu loo fa yóbbu yàlla na fajo di ñaan ci Sénégal jàmm di wax ne réew mi metti na lool muy Sénégal muy Europe dund gi seer na maa ngi ñaan président de la République Moussa Macky Sall nan def ay pexe ba dund gi wàññeeku ndax du ñëpp ñoo mën a togg añ reer ak ndekki du ñëpp ñoo mën a def buñ tawatee faju
kon ñu ngi ñaan mu yowaat ci yërmande ak fépp koo xamante ne ci àdduna bi suñu borom defal ñu tawfeex di ñaan sama sëriñ Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Saliou suñu borom yàggal ko fi loolu te wér ci barke Cheikhul Khadim amiin jërëjëf Khadim Diéne xoolal Baye Mass moom au lieu que mu topp caméra mi ngi xooli jigéen nii Baye Mass ñëw Paris bu mu la taxaw fuy fi bu nu fonto docteur moom Baye Mass ka dee font rek waaye docteur sama waa ji docteur petit Sow moom américain la moom waxul moo tax mu xoolul tubaab bi France yi bu baax a baax mooy loolu nga gërëm nañ tamit soxna May Diop teew sëñ Fallou teew Mamadou Guèye ak Pathé Sey gërëm nañ leen bu baax a baax a baax a baax ak waa daayira kii Jaawartulaa ci Paris gërëm nañ leen bu baax a baax a baax a baax a baax Tektal TV télé ak Sayer Fall bi nga xam ne que mooy samay tànk ci Europe ñooy ànd dugg fu ne borom Salta Vigo na doon milliardaire Ousseynou Ly doon milliardaire ne ma famille d'enfant doon milliardaire ñoom ñëpp yëkkati ko ak maire Dieynaba Seydi gërëm nañ ko bu baax a baax a baax a baax yoon bu mujj ci biir émission bi 77 108 79 79 77 108 79 79 beneen bi 77 391 08 08 77 391 08 08 Khadim Jinne numéro yi am na WhatsApp bu nekkee Sénégal mi ngi Zac Mbao lamb ko nag ci WhatsApp bi bu dee mi ngi ci diaspora bi fu mu mën di nekk ndax day baagante bu baax a baax gërëm nañ équipe technique bi ñu àndaloon moom docteur Wade bu Casamance nekk ci Baye Massamba Diop nekk ci ñoom ñëpp ñu ñëwoon Paris Petit Sow nekk ci ñëwoon Paris Mamadou Guèye jàppale leen ci liggéey bi Sayer Fall jàpp ci liggéey bu Espagne Ousseynou Ly jàpp ci bu baax a baax a baax a baax gërëm nañ tamit suñu xarit yi nekk ci Paris fépp ñoom Sofietou Camara ak ñoom Mami Danfa ak Mame Diarra Mboup ak Binet ak Diop ñëpp daal ak Galawaat ak ñëpp ñi nga xam ne que ñi ngi bégg Tektal TV ngeen abonné Tektal TV bés fu bés cloche émission bu ñëw ngeen am ko abonné nag doo ci fay dara gërëm nañ Cheikh Niass ak Moussa Faye ak Bakka Barak gërëm nañ tamit Modou Fall ci Walfadjri ñëpp gërëm nañ ñëpp Sa Ndiogo ñoom sony boo xewal dikk loraange dakk ak Cheikh Bara Ndiaye ci yéen bi waaw moom defal na ma lu am solo nag avant bay ñëw waxtaan nañ dëy waxtaan nañ waaw Cheikh Bara yow yàgg fi te wér rek Cheikh Bara yaay mooy loolu quoi xewal dikk loraange dakk Baye Massamba Diop ak ñëpp ak sëñ Fallou Mbacke Diop ak Zeynab Tektal TV émission du ko télé du ko toll fii xewal dikk loraange dakk jaajëf